أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باقع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذا والفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى بما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتيتنا
وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان مبين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا صدق الله العظيم. والحديث يثبت لا بذهب موروث. Sëriñ Tuubaa ne lim fi bàyyi lenn dong lañ ko ciy donte lenn lañ koy donte mooy lan Sëriñ Tuubaa kenn ku ne dañ ñaan wax xaadimul rasul waaye Sëriñ Tuubaa ni mu nekkee xaadimul rasul noonu la nekkee woon xaadimul kitaab da daan liggéeyal téere bi moo nekkoon léppam te liggéey boobu sëriñ bi defee na ko ci anam yëpp rek. kàddu yi itam du bari sëñ Sall dina ko présenté ni mu war a tëddee incha allah ñu tënk rek mu gaaw waaw. soxna Oumy Touré ne li ngi sant yàlla di julli ci yonente bi di sant ñaari waajuram nee na mi ngi sant jëmm ji toog soxna Mame Issa Mbacké nee na liñ bokk bari na nee na sëñ Massamba ci la bokk lépp lu mu am sëñ Massamba nee na lépp lu mu def doon sëñ Massamba waaye da koo lebal lu mu mën a fay nee na muy sàkku ñaan ci bisu tey bii mu ñaanal ko ñaanal njabootam lim ko yéene ci xolam suñ borom may ko bu mën ko def di ko ñaanal gudd fan ak wér nee na li mu def ci xale yi ci alxuraanul karim yal na ko maamam fay ci barke Seex Masamba jërëjëf Touré kaddu yi rafet na soxna Maam Jaara ndoom ju baax la nee na léegi nag Aliou addi ji nga xam ne moom lañ doon dajale